asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou ñu ngi leen nuyu ñëpp ku ci nekk seen sant man la Mouhamed Diatta seen président seen professeur ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ñu nuyu ñëpp ñu ngi safoo ci TikTok bi ak suñu live YouTube bi ak Facebook bi di nuyu aussi waa Sénégal yëpp. waaw leçon du jour mais sénégalais yi ñu ci bëri ñoo feeñaa ñàkk ambition bëri ñoo xam te ñu ngi dox nii xamuñ sax lu ñu bëgg dañuy dem ba nekk ay mag nekk ay pa nekk ay maire billahi xamuñu luy l'essentiel mooy la base c'est d'avoir une maison am foo dëkk ginnaaw balaa tàgg ba picc balaa nekk sax day tàgg donc ba pare nag gaaw a ñeewaatee mën a doser di solo seen bopp mën a ñaan ngi mu ñu mën a ñaan te xoolal gëmuñ seen bopp xoolal da ngay gis nit nga ñee ko xool ne cey li mu am man la cey li mu daj ku ci nekk tey bu la waxee fan la jaar ba egsi fii nii wallahi doo leen ko gëm ku ci nekk man rek xaw ma keneen de mais man rek ku fi ma jaar ku fa jaar di nga tax ban lu ne amul liggéey bu ñu deful liggéey nañ ci tool yi liggéey nañ ci ay manœuvre ci ay régie des chemins de fer fu ne liggéey nañ fa tout amul dara lu ñu bañ ba ñu génne bi ci nit da ngay gëm sa bopp parce que liggéey rek mooy joxe tegal nga doomu aadama mais sénégalais moo lay xoola ñee la di la ñaan di la xoola ñaan gi image da ñi nga xam ne tout le temps da ngay am problème yow calculé wu ni sax yow lii problème bi mën nga ko régler yow pour yow jàpp nga ni yow boo saa amee problème rek xaar ma di solliciter kii di ñaan kii di cogg kee di dóor kee di triande kee loolu du la ci génnee li la ci génnee mooy nga liggéey pare teg ko ci yoon nit da ngay am gëm sa bopp gëm ni yow xool fii ñi fi taxaw yëpp gënuñu la man ba ma nekk Sénégal am ñu bëri dañ ma xeeboon parce que ama sénégalais moom loolu dinaa ci def tem ñun dañoo gaaw a xeebaate fii tubaab bi da nga fi gis yu nekk ay millionnaire milliardaire da ngay toog ak ñoom di waxtaan amul benn problème wala ngay liggéey ñoom di leen gis nii buñ la ko wane buñ la ne kii milliardaire la doo ko wala ñu kii moom usine bii doo ko gëm mais parce que dañoo xam àdduna mais ñun ndeysaan maax la baadoo rek la mën a doon boo ñàkkee nga jékki-jékki am day mel ni mosoo am donc mooy waral yenn jikko ba tax na yow boo leen gisee da nga yaakaar ni ñii amul kenn koo xam te ne yow war ngaa mën a taxaw cogg ko na doon ministre na doon président na doon ku mu mënti doon li mu am sax loolu ngay am yow li am mais en tout cas di nga am la base mën nga fexe ba ñefe am sa kër mën nga ñefe ba am sa oto mën nga fexe ba ñefe teg sa benn business boo xam ne moo la jox ndekki añ ak rek jeex na yow tekki nga kon nit dafa war a gëm boppam liggéey am na ñoom tey boo taxaw léegi wax ne dama bëgg kër yi xam nga lu lañ njëkk a wax non mais saa yi loolu da ko fi bañ catu la wala nga def bay jël liñ dafa li bañ kii te xoola am na ñoo xam ne da nga naan non affaire bi mbirum yàlla la toogal jàpp ne mbirum yàlla la nga xool fii lépp lu fi nekk mbirum yàlla la c'est-à-dire dafa am ñoo xam ne moom loolu moo leen di neex buñ la waxee biir parce que gëmuñu ko ñoom déjà gëmuñu seen bopp te gëmuñu keneen tamit aussi mun na ko am moo tax boo ci dugal sax da lay jéem a découragé loo te nit da nga war a am la base munoo dem ba am ay 25 ans di dëkk sa kër papa sa gars 30 ans 40 ans 50 ans yéen ñëpp ngeen boo ruxlu pauvreté bi bëri fa kenn mooy liggéey ñëpp yaakaar ci moom mën a ñaan lu xew nga ñaan dañuy dem sa xoolal mbokk yi ni mu yàqoo xoolal xaritoo ni mu yàqu loolu yëpp loolu la alal nit ki da nga koy bàyyi tout tranquille nga am jàmm yàlla li mu wax pour nga dimbale wax na ko ñi nga xam te ne boo leen xool xam ne ñii dañoo sonn wala ay gumb wala ay patt loolu la yàlla wax yow yaa ngi sa ñaari bët say loxo say tànk lépp mën ngaa dem liggéey mais lu la tey dem liggéey nga ñefe jaayante ko affaire bi loolu la fii jaayantal te méttit boobu noonu nga nekk ci mbartal gars yi ñii di la xeeb ñii wedd la ñii yaakaar ni doo mës a am xam nga fexe ba ñefe ba traverser toute cette adversité là mais loolu la tubaab wax le goût de l'effort mooy maanaam am nga foo métti fi nga jaar tey mi ngi nii xoolal lii ngay réaliser moo tax say noonu nga leen di noonu ngay réaliser sa àdduna il faut être intelligent nit da ngay bañ doon liggéeykat mais bul xool ñi tey di ko ñee ak ku mën ci doon ak lu mën ci am ñun dañoo liggéey ba am lu ñu am da yéen tam mën ngeen liggéey ba am lu ñu am ñun dañoo voyager jaar fi ñu war a jaar yéen tamit ngeen war a voyager jaar fi ngeen war a jaar même boo leen voyager la mën ngeen nekk biir Sénégal ngeen gëm seen bopp di liggéey te di denc sa xaalis parce que kenn du liggéey li may wax tout le temps nit du liggéey pour lekk ak naan nit da ngay liggéey pour tekki jëm am sa kër fondé sa foyer te fondé sa foyer boobaa nga mën a am lépp boobaa dépensé ngay daw kon nañu xoolaat suñu bopp nañ gëm suñu bopp loolu laa di wax gëm leen seen bopp fonk leen seen bopp nangu leen liggéey ñaan du leen ci génne triande du leen ci génne sàcc du leen ci génne agressé du leen ci génne voilà dara du leen ci génne lu dul liggéey jub kocc loo am nga def ko si ciment ak fer waaw kese gëm sa yaay gëm sa papa di leen jàppale ci loo mën mbokk yi boo amee nga jox le boo amulee téyel sa bopp balaa nga ne naam da nga fay ne nit da ngay dimbale sa bopp ba pare ba tekki door a dimbale waaye boo bëggee dimbale say mbokk dimbale tout le monde parce que yenn ñàkk tekki yëpp boo gisee xoolal
ñàkk gëm sa bopp rek ñaata nit ñoo tukki ba léegi di ngunu ginaar amuñu ko Sénégal ñaata nit a ngi Sénégal am ay salaire de fayeeku mun ñu fexe ba am terrain mun ñu fexe ba am ngunu ginaar parce que li ñuy dundee la nit da ngay xool tu calcules tout au centime près ci jamono bu ñu nekk nii lépp ngay calculer teg ko ci bilan 100 000 francs laay fayeeku lu mu dee war na maa mën a denc 20 000 francs par mois bu yàggee léegi nga jël sa terrain tabax sa kër donc lépp stratégie la mais nga naan mënu ma ko c'est-à-dire man gis naa dañ may woo di ma yónnee ay message non grand man mënu ma ko sans problème moom mënu ma denc c'est parce que doo déglu gis nga boo déglu lu ñu lay tegal nga topp ko ci yoon man amul vidéo bu ma deful boo xamante ne ñi ñaa ngi ci yeewu kenn dofatul donc dans la vie tu t'organises boo bëggee réussir laaj sacrifice yu bëri laaj liggéey lu bëri tu dépenses moins ñaankat yi tëmbal leen amuñu njariñ ñu lay solliciter à part ça ak sa papa la defal li nga mën laisser des doxal ci yow doxal si say mbir loolu laa la wax tey boo daanoo kenn du la lijjanti yow ñoo xamante yaa leen di jox yow boo daanoo bu yaakaar ni ñii dina la defal fan lañ fi koy jëlee donc nit ki da nga war a yeewu nga muus donc encore gëm leen seen bopp liggéey leen lu bëri seen wax bu mu bëri moytu leen réseaux sociaux yi liggéey leen jàppale te xam ne àdduna dafa gaaw ni nga amee 20 ans noonu nga amee 30 ans ni nga amee 30 ans ni nga amee 40 ans ba 50 ans boo demee ba heure yooyu réalisé woon dara mooy gasax nga ba illaa yow mi diini kon nit dafa war a yeewu nit da ngay dox ci l'essentiel la mooy l'essentiel am foo dëkk am loo lekk am loo naan soo feebaree nga mën a faju teg sa benn projet bu lay jox dëkk ay nga daanaka tekki nga mais kër mooy l'essentiel dox leen ci terrain dox leen ci tabax dox leen ci fondation dox leen ci élevation dox leen ci coulage dox leen ci carreau dox leen ci ay électricité dox leen ci plomberie dox leen ci menuisier métallique menuisier bois loolu moo leen ci génnee kese boo amee foo dëkk yow saa yi li ngay daw bëri tout gën waa musiba moo gën musiba loolu laa di wax tout le temps am leen jom ñaan bi du leen ci génnee ki ngay ñaan dalaa dàq muñ rek waaye xoolal sikki malakandoo la ku njëkk yu ko da ngaa ragal sénégalais dàq ñaan ci li yàlla sàkk ñaan du la yóbbu fenn alma di leb gauche droite du la yóbbu fenn nit da ngay góorgóorlu dëkk bi dafa métti yooyu yëpp gis nga booy tànk yaa ngi complain sa maanaam yow doo avancé mais da nga na xam nga la lii dinaa ci def dara man ci pauvreté laa jóge ma ne lii dinaa ci def dara def naa ci dara xaaruma papa gaañu woon na xawal ma yaay liggéeyul aw ma nijaay wala ak ñeneen ñoo xamante ni xoolal ñu ngi ñuy xool di ñu jàppale ñun ñoo jàppale si ñoom ginnaaw yàlla kon ñu man su ma ko mënee def asuma laa yéen nii ngeen am jom am fulla am fayda liggéey la ak organisation waaw liggéey motivation voilà liggéey mëstaray doomu aadama bu amulee sax tu crées un boulot même bu dee da ngay saaf bañ bu ruus ñi lay xeeb tey nii ñoo lay respecté ëllëg am ñoo xam ne tey nii bu ñu la gisee dañ lay xeeb ngay jaayee affaire bi kii nii man yéen liggéey daan naa ko def gars yi di ma xeeb tool sax liggéey naa ko ci biir tool ana mu tey loolu romb na donc bu leen xool ñooñu ñu lay su tuutal ak di la xeeb c'est parce que comprendre ñu dañuy xëy suba teel gis la am naa suñu benn copain la doon jaay ay banaan gars yi di ko saboté dañoo xëy 5 ans la ko def ñu xëy xoolal mu dugg Amérique tey mu ngi nii tekki na bu yàgg ba am ay këram ak lépp donc loolu rek exemple la macha allah donc loolu la liggéey doo bul xeeb leen même bu dee da ngay jaay gerte caaf même bu dee da ngay manœuvre moo tale dara ngi dugg moo gën dara duggul ngay jël ci lu ndaw loolu nga am nga ciy téq am loo jox sa yaay wala sa papa ci loo mën les des nga koy denc à côté waaw di sacrifier mënoo jël am xaalis bi yëpp nga koy noosee wala di ko demee ay baal wala di ko jënd lépp ay lekk toog wala di ko jënd ay yëre naan damay sagal looy sagal ñu bëri liñ seen façon ba ñuy dundee moo tax tekkiwu ñu te incha allah beneen vidéo bi bu subaa incha allah dinaa ñëw ci jigéen ñi booy wut ku ñàkk am ambition mooy jigéenu Sénégal ñu ci bëri nag waxuma yëpp mais ñu ci bëri amuñu benn ambition incha allah loolu dinaa ci ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullah